Stromae bi ma defee ci moom vidéo expliqué ne son bu mu naan papa outé laajtewul papaam en réalité yàlla mi ñu sàkk la doon laaj dama kaa wax ci vidéo bi bon boobu ba léegi am na ñu mu leerul seen bopp am na nag ñu weddi ba xala nga tëdd ci suuf mais am na ñu mu leerul seen bopp bëgg nañ ci am lu leen leer chaque jour ñii ñu may message ñii di commenter lil siis leeral la ñu sànq ok désolé mais tey laa ci mujjee wax tey nag dinaa leen ci jox ay leeral yu gën a leer nañ tey dinaa jël son bi tegal leen ko tojal leen ko pàcc par pàcc ngeen am ci lu leen leer nañ en même temps ma waxaale leen kan mooy Stromae ngeen xamaale ko bu baax a baax ak ay moromam. àdduna nag dafa am nu ko yàlla tëralee te comprendre naa ko bu baax am na ñu yàlla rof ci ñoom mustam ñuy dégg ci biir dégg yi am ñu yàlla def ay xam duñu dégg duñu gis mooy mbaam yi dee ba ngang comme ni téléphone amee simple pro max noonu la amee ay nit simple nit pro max donc compréhension boobu day am donc ñëpp mënuñu yem niveau mais nag tey incha allah dinaa leen wax papa outé bi lan moo ko tax a jóg ak mooy lan ak ci ban branche la bokk ak ci lan lay wax mu gën a leer seeni nopp après ça nag close dootuma ci wax on y va déjà li ngeen war a xam mooy franc-maçon yi ay taalibe dajjal lañ ay disciple dajjal lañ comme yow ni nga gëmee yàlla ñoom noonu la ñu gëmee dajjal mu doon seen yàlla ñu gëm ko comme yow ni nga gëmee sa yàlla xool ko ci sa bopp ñoom franc-maçon yi nag dañoo am ay éléments yoo xam ne ay artistes lañ te artistes yooyu noonu kii di Stromae daf cee bokk te ñoom franc-maçon yi boo bokkee ci seeni artiste yow moomatoo sa bopp ndax sa ruux nga leen jaay dinañ la privilégié dinañ la jox alal dinañ la jox succès di nga siiw am bayre am xaalis ñëpp ku di la xam wante ci seeni ndigal ngay dox sa ruux nga leen di jaay ñoom ñoo lay contrôler ñooy contrôler sa esprit di contrôler sa lépp voilà léegi ci kaw loolu nag dañuy tàmbalee ci style vestimentaire bu mu utiliser ci papa outé bi ñu commencé ci yëre yi Stromae sol da ngeen war a xam ne moom Stromae du moom moo koy décider déedéet ñi nekk ci ginnaawam ñooy décider yëre yi ngay clipé yow franc-maçon bi ñooy décider lieu bi ngay clipé ñooy décider ni ngay clipé sa façon clip yi ñoom ñoo koy décider ñoom ñooy wax lépp looy def yow li nga sekk ak ñoom mooy contrat bu jeexee jeex na nga dem ñu dem. mu ngi nii dans le clip papa outé Stromae porte des tenues aux couleurs vives souvent pastel jaune bleu rose caractérisées par des imprimés géométriques des polos cintrés et des chaussettes hautes. Ce style graphique inspiré de l'univers du clip est conçu par la styliste Coralie Barbier pour la marque Mosaïque anagramme de Stromae. li ngeen war a xam ci marque Mosaïque bi mooy lan marque la boo xam ne mooy defar bépp tissu boo xam ne franc-maçon yi dañ koy sol. léegi ci biir yére boobu noonu ñu ñëw ci biir yére bi Stromae sol yéen a nga gis yére bi li ko composé mooy ay pyramide plus ay fétiche yi marque franc-maçon la lii signe satanique graw boo xam ne bépp franc-maçon xam na ko te da koy sol. ci kaw loolu franc-maçon yi ñoom dañoo am symbole bi mooy lan pyramide bii lii mooy seen symbole. pyramide bii tey lépp luy xeetu xam-xam boo fa demee lépp luy xeetu xam-xam luy diriger monde mu ngi ci biir moo waral ñu tuddee ko nouvel ordre mondial xaw ma ci ban làkk lañ ko bind nii ci suuf mais seen symbole bii foofu la ñu denc lépp luy xeetu xam-xam luy diriger adduna bi fii ba adduna di tukki ñoom mu ngi fii ñu denc ñoom franc-maçon bi ndax seeni mbir nee naa leen du mbiru nit mbiru jinne la preuve en est que suñu iPhone 15 bii mu ngi génn 2024 2025 mais ñoom franc-maçon yi seen pyramide bii nii dugg nañ fa en 1978 ñu fekk fa iPhone 15 bii ngeen di gis en 1978 fekk nañ ko ci biir pyramide bii nii mu ngi nii voilà waa ji dafa gis iPhone bi xamul lii lan la ndax tollooguñ ci période bi mu ko gisee seetu la ko teg da koo jaawaleeg seetu mu daal di koy sànniwaat foofu seetu la ko jaawaleeg voilà parce que waxaguñu woon sax waxu iPhone 15 te ñoom pare nañ ko yàgg na pare nañ ay xarala yu ñëwagul ñoom franc-maçon yi pare nañ ko ndax seen bët bii du neen lii nag ci kaw marque bii ngeen di gis ci kaw pyramide bi nii mooy représenté signe bi Stromae def mu ngi nii moo nekk nii signe bii ngeen di gis moo nekk signe maçonnique bi Stromae def na ko nee naa leen Stromae léegi nekk na góor jigéen am na ñu may weddi waaye en tout cas mu ngi nii kii moom boo ko gisee yaa xam loo koy jaawale yaa xam góor jigéen lam du góor jigéen yow xoolal lu la sa xel moo jëlal symbole bii nag moo làq signe bii mooy signe bi Stromae def nii voilà fii mu ngi fii wane bëtu Masiixu Dajjal bi moom lay représenté foofu noonu bu ñu ñëwee fii photo bii mu photo mu ngi représenté 666 bi nga xam ne mooy nombre Satan moom lay représenté fii Stromae def na ko ok fii mu ngi fataat benn bët bi dañu wan ne taalibe Dajjal mu ngi nii taalibe Masiix Dajjal la voilà bague bi Stromae am na ko moom saa yu concert moom lay takk te bague bi mu ngi nii signe maçonnique baa ngi nii ci kaw après ñu doog a ñëw nag ci album bi papa outé bi bokk xam ngeen nu mu tudd Racine Carrée la tudd xam ngeen lan mooy racine carrée laaj leen ko élève bi racine carrée mooy calcul boobu nga xam ne da ngay toj
di toj di toj di toj nga foog ne fa lay yem ngay continuer waat di toj foog ne fa lay yem continuer waat di toj ba matal page yi doog a trouver résultat bi loolay racine carrée léegi nit dina la wax waxu racine carrée ngay jàpp premier tableau ah non bàyyi leen nelaw bi ubbi leen seen xel yi racine carrée la album bi tudd raison pour laquelle mu def ci logo bii mooy insigne bii ci suuf gis ngeen parce que lii xalaat la laaj xalaat voilà moo tax mu def ci logo bii ci biir racine carrée bi boo xoolee yaa ngi gis pyramide yi ci biir gis ngeen pyramide mooy représenté lii nii voilà ku bëgg a xam ndax Stromae franc-maçon la ou bien franc-maçon ndax dafa jaay ruuxam seytaane demal nga tapé Stromae Kansé clip baa ngi nii nga seetaan ko mu ngi ko naan xamante nañ man ak yow mu ngi ko naan da nga bëgg xale yi ndaw yi parce que ñoom franc-maçon yi bul fàtte ñoom seeni sacrifice xale lañ ci gën a taamu parce que dañuy dajeloo nii doon groupe teg xale ci kaw table rey ko naan deret bi ku nekk ñam ci ñu jóg dox seen dox ñoom seeni rituel noonu dañ koy def souvent moo waral Stromae lancé message boobu noonu xam leen ne franc-maçon yow di nga ragalee yàlla moom noonu la ko ñimewee moom dafa ñime yàlla ba bul comprendre laajte yàlla moo gën a tuuti ci seeni mbir yow da ngay julli ak lan ay yére yu gudd dina bu say cër franc-maçon taatu neen lay julli yow da ngay julli di jublu penku franc-maçon day juutu penku bi wan ko ginnaaw yow da ngay julli di tari alxuraan franc-maçon day saaga day julli di saaga yàlla loolu du dara ci ñoom franc-maçon mooy sacrifier doomam bu mu jur dugal ko ci benn néeg weccoo ko ak jinne kooku du mos a dee loxom buy lang nii saa yoo fa demee fekk fa billet 10 000 muy witt ba valise am fees mu dem wan ko ginnaaw franc-maçon yi noonu la ñuy dundee bu ñu génnee pasaree xaalis boobu duggaat jëlaat loolu du dara ci ñoom bokkoo ak ñoom duñu benn sacrifice la ñuy doxee mu ngi ko naan aussi arrête de faire ton innocence dans les paquets de cigarettes mu ngi ko naan bàyyil di nëbbatu ci biir paquet cigarette yi xam leen ne paquet Marlboro mu ngi nii boo xoolee ci biir bu baax lii ngay gis nii pyramide la mooy seen pyramide bii moo nekk nii fii la gënee leer pyramide bi lii lay représenté mu ngi nii moo waral mu naan ko bàyyil di làqatu ci biir paquet Marlboro yi waaw parce que ñoom ñaar xamante nañ bu baax ñoom nag bul fàtte dañ jékki-jékki di jëfur comme dëmm ñi ñuy woowee dëmm jinne ni ñuy jëfaruwee ñoom noonu la ñuy jëfaruwee ñoom voilà léegi nag ñu ñëw ci paroles yi son yi benn par benn franc-maçon yi ñoom dañoo am message yu ñuy lancé yu tudd message subliminaux ça n'a rien à voir ak yow li ngay dégg normalement déedéet ñoom parole bu ñu wax rek dañ koo codé code boobu ñu ko codé li ñu làkk ci ginnaaw mooy message subliminaux y a des gens qui me disent dans les commentaires que Lil Sis xanaa déggoo français kii lii lay wax man dégguma français de li ci ginnaaw français laa dégg maanaam moom li mu làkk ci ginnaaw français bi li mu làkk laa leen di wax yéen voilà bu nee dites-moi d'où il vient waxul dis-moi mooy wax ma dites-moi mooy wax leen d'où il vient enfin je saurai où je vais loolu bu ko waxee buy tekki li muy tekki normalement yow ci sa dégg-dégg bu banal ci sa niveau bu baax xam nga lan lay tekki wax leen ma fu mu jóge man dinaa xam fu ma jëm ba léegi yaa ngi ci papam déedéet li mu làkk ci ginnaaw loolu mooy wax leen ma fu mu jóge maanaam suñu yàlla bi nañ ko wax fu mu jóge moom mu doog a xam fu mu jëm ndax destination doomu aadama ñaar yowmal qiyaam aljana nga mën a jëm wala safara moom nag nee na balaa moom muy xam fu mu jëm dañ koy wax moom kii nii ki koy yóbbu moom fu mu jógee ba pare loolu la làkk ci ginnaaw loolu. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. ñun kan moo tax ñu gëm yàlla ñun ñan ñoo tax ñu gëm yàlla yonent yi ñoo tax ñu gëm yàlla est-ce que yonent yooyu dañ ñoo mos a won yàlla mosuñu ñoo won yàlla yonent yi bañ fi nekkee ña leen doon topp doon seeni saxaaba laaj nañ leen yàlla mais mosuñu leen won yàlla déedéet dañ la naan moo la gën a jege sa buumu xol dañ la naan boo defee nii gis ko mooy sa lii say mouvement moom la yàlla moo la gën a jege yàlla nangam soriwu la ah xool ko ci sa bopp da nga koy gis yooyu la ñuy junj léegi nag yonent yooyu lay gaaruwaale foofu di leen junj ci biir turu maman bi maman boobu noonu muy laaj papam maman bi naan ko mu ngi fii mu ngi faa dafa liggéey dafa nii dafa naa yonent yi lay gaaruwaale foofu yonent yi ñoom ñoo ñuy gëmloo yàlla te mosuñu ñoo won yàlla mosuñu ñoo won yàlla yonent yee jékki-jékki ne la yàllaa yor sa wërsëg boo leen nekku yàlla ñu ne la yàlla moo yor sa bakket sa gudd fan ak sa gàtt fan yàlla moo koy dirige foofu lay waxee moom maman bi moom chaque jour maman baa ngi koy jox ay lay chaque jour maman bi mu ngi koy jox ay lay mais mosu ko woon papam message subliminal bi mu lancé ci ginnaaw loolu mooy yonent yi ñuy gëmloo yàlla ñun mosuñu ñoo woon yàlla mosuñu ñoo jox benn preuve ne Dieu existe voilà c'est les prophètes qui nous disent toujours que Dieu existe mais inaccessible maanaam prophètes yi ñoom yonent yi ñoo ñuy wax ne yàlla am na mais kenn mënu ko jot kenn mënu ko gis benn yonent la mayoon muy déggante ak moom muy Moussa waral ñu naan ko kàllaamullah mais kenn mënu ko gis même Moussa moom bu mu ko bëggee gis mënuñ woon nekk donc ñooñu la ñuy junj ci moment bi. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné xam nga luy loolu maanaam ñun seytaane bii au lieu ñuy topp seytaane topp iblis ñu topp yàlla moo gën ñuy topp iblis loolu la ñu yonent yi di gëmloo
dañ la naan boo toppee Iblis yaa ngi mal accompagné bi nga nekkee ci mal accompagné boobu wóorul topp yàlla moo gën loolu léegi topp loo gisul moom looloo ko yëm loolu la làq ci ginnaaw wax bi. Dis-moi où est ton papa sans même devoir lui parler il sait ce qui ne va pas mooy tekki normalement boo koy signifier normalement ci sa dégg-dégg bu gàtt mooy ne ana sa papa wax ma ana sa papa mënoo wax ak moom te moom xam na li doxul loolu lay tekki. mais léegi nag ma wax leen message subliminal bi mu lancé foofu maanaam ñun suñuy yàlla bi ñuy jàmm moom la ñuy laaj anam ana sa yàlla bi yow mënoo sax wax ak moom te moom xam na sa lépp moom xam na ne yow li doxul ci yow xam na ko message boobu la lancé foofu. Papa dis-moi où es-tu caché ça doit faire au moins 1000 fois qu'on a compté nos doigts maanaam yow buur bu màgg bi foo làkkatu yàgg na biñ la dalee séntu mënuñu laa gis loolu la bëgg a wax maanaam ñun yàlla bi ñun am na sax ba ci suñu biir ñuy dute ndax yàlla am na ndax nangam ak nangam parce que yeneen yi dañoo interdit maanaam shirk boobu xeetu bokkaale boobu di toog di xalaat naan ndax yàlla am na waa est-ce que booy toog di xalaat xel yàlla da koo limité raison pour laquelle yeneen yi interdit ñu yenn xalaat yu xóot parce que booy xalaat di xalaat di nga dem ba mujjee tabbi ci biir shirk raison pour laquelle moom mu caché message boobu noonu foofu. fii junj ne maanaam ñun bu ñu deewee ba taxaw fa yàlla ñun moo xam ndax ñun dañuy doon ay nitu aljana serons-nous détestables dañuy doon nitu safara serons-nous admirables wala dañuy doon nitu aljana des zéniteurs ou des zéniths mën nañu doon ñu ñuy jéggal wala ñu doon ñoo xam ne ñun dañuy ramuwaate foofu la làkk message boobu noonu. mais kii doon naissance aux irresponsables yow kan mooy jox naissance irresponsable mu ne kan moo sàkk irresponsable léegi yow miy seetaan laa rek kan moo sàkk irresponsable kan la du yàlla suñu borom loolu noonu la bëgg a junj foofu mais yéen seen dégg-dégg moo yem ci français bu mu làkk kese. ok raison pour laquelle mën na leen comprendre li ñuy woowee message subliminal ñii nag ay franc-maçon lañ ñoom du ñu wax ordinaire seeni parole du ñoom ñooy décider seeni clip du ñoom ñooy décider li ñu bëgg a wax réellement dañu koy làkk ci ay message mbaa xam ngeen ne Maître Gims clipam bii nii ci biir jumaa la ko joué du gis ngeen clip li muy naay si yëpp nit ñi di ko way fu ne ci biir jumaa la ko joué ñoom franc-maçon yi ñooy doxee nii clip bi daw na ay at nit ñi doo nga xam ne ci jumaa la ko joué way yow xeetu ragal yàlla bi ne ci yow nekkul ci franc-maçon yi déedéet ba ñu jaayee seen ruux la ñu ñime yàlla seytaane la ñu jaay seen ruux mu leen di wax loo te yaakaar naa umpale woo leen Charlie Hebdo entreprise caricature bu mag boobu noonu di caricaturer yonent bi rek chaque at di tooñ yonent bi gis ngeen nee nañ jullit yi saa yi ñuy julli rek maanaam saa yi ñu defee nii rek sëggee nii rek saa yi ñu sujjootee bopp une étoile est née gis nga suñu yonent bi la ñu kaañoo noonu nee nañ moom la ñu dessiné noonu ba teg ko ci puus-puus di ko puus noonu suñu yonent ñoo ñëwaat fii gis ngeen ne leen le Coran c'est de la merde astafurlah sax ci li ma ko wax loolu la ñu wax nee nañ suñu kaamil bi daal ay dem douce la ñoom loolu la ñu wax danañ gis léegi nag entreprise bu mag bii di caricaturer yonent bi sax at di ko tooñ di tooñ yàlla di tooñ yonent bi di laajte ay mbir yoo xam ne nii c'est bizarre ñoom bi son Stromae bii génnee Papa Ouzin bii ñoom dañoo remercier Stromae dañoo génnee livre remercier mu ngi nii Papa Ouzin bi gis ngeen dañoo génnee livre caricaturé ko mooy photo bii photo Stromae bii lañ jël caricaturé ko fii di ko remercier di ko jaajëfal ci son bu mu génnee nii nii ngeen war a xam ne ñun ñoo nekk di nelaw waaye franc-maçon yi nelawuñ après Stromae nag bi ñu ko invité moom dafa teg lay ne papam moo gaañu woon ci kii pa yaayam di ko nëbb bu ndee ba découvrir histoire bi mu triste mu génnee ko comme son di ko def jooyu xol moom loolu la wax wante nag damaa bëgg ngeen xam ne loolu ay lay kese la da ngeen mos a gis yaayam confirmé loolu yaayam bi ko jur confirmé wu ko da ngeen mos a gis benn membre de sa famille confirmé loolu mosul am mosoo leen gis kenn ne loolu Stromae wax dëgg la moom mosul wane photo mosul wane dafa toog rek wax jooy lu toog jàpp ñaam rek noonu rek la def franc-maçon yi ñooy def noonu te dama bëgg ngeen xam ne way day am dóoraan comme tali nu muy amee dóoraan ñoom seeni message noonu lay amee dóoraan dañuy jékki-jékki wàññi vitesse bi jékki-jékki yokk moo waral ñu lay réeral ci biir son ñun li ñuy def nii dafa am solo dañuy éveiller seeni conscience bëgg ngeen yeewu te xam ne ñun amuñu dara lu dul islam amuñu dara lu dul yàlla mi ñu sàkk amuñu dara lu dul yonent yi nga xam ne ñooy dundoo yàlla comprendre